Bismillahirrahmanirrahim. Hadiyatu sayyidatu Maryam abu sajaratulahi dikenan tey gërëm di way ak sant soxna si ñëpp xam ñu naan Soxna Jaara dikenan tey gërëm di way ak sant soxna si ñëpp xam ñu naan Soxna Jaara Soxna Jaara bégal nga àddina wóor na yaa nu jox Sayxi Bamba Jaara ma Jaara Jaaratullaahi mooy turam wañu tànn jaamu Yàlla ak liggéey ko mooy Soxna Jaara soxna baaleek maam bu so baañu na Jaara am nga tawfeex ku gëm fa bal tudde Jaara turandoo Jaara aljanaay wàccu waayam ko mën a doon santal ci baax ñi fi Jaara bu so baale mënoon ci kër man ci jaamoo fu mu jaar nit ña yangu roy Soxna Jaara gëm na Yàlla ak yeneen ba xam Sayxi Bamba xam na boppam ba far mu doon Soxna Jaara daana jëf daana waar jigéen ña ca kër ya daana jàngat liggéey ko mooy Soxna Jaara xam-xamam yër na alxuraan xam na Jaara am ca daan bind cër la woon cay Jaara am na seng-seng bu rëy ci buur bi di Yàlla nañ ko ñaan ngir mu def ko ngir doomi Jaara Sayxi Abdul Ahad waxam jaaka yéeme nettali nu ngir nu dolli waar ci Jaara nooni lislaam mi fexel Sayxi Bamba def ko ci kam ngir tuxal doomi Jaara malaayika tiim ngir dañoo sopp Bamba ne dañuy jéema dimbali doomi Jaara maam bu so farfate ba genn farqaade naa ko Sayxil Xadiim wëyal man la Jaara di nga am ndam lu rëy ba del si ci réew mi nekkalaat suna ray bi doomi Jaara ku fi am Sayxi Bamba am Soxna Jaara wala sax naan Jaara ma yow Soxna Jaara noo ngi ñaan barke ak ngërëm ak i tawfeex du fan wér gu ma defal nu ko Jaara may nu kàttan ñu jëf ci ngir Sayxi Bamba may nu wërsëg ñu jokk xëy doomi Jaara noo ngi yalwaan noo ngi sakku noo ngi tallal may nu daal man nga ko ne yaay Soxna Jaara fuy waay tollu neel amiin ngir nu baawaan ngir nu am ngir nu jëf te sant fi Jaara jërëjëf Rabbuna jaraw lak baali akasa Sayxina al-Xadiim doomi Jaara jërëjëf Rabbuna jaraw lak baali akasa Sayxina al-Xadiim doomi Jaara bum la suuf